أعوذ بالله بسم الله إن وليي الله إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى كل موالاه bokki ñu ngi leen di nuyu bu lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu fas yéene ñëw yéen ci dénkaane borom Tuubaa yi ni nu ko baaxoo bis bu ne di ko jële ci téereb sëriñ alxaaji Mbàkke xaadimul xadim bi mu tudde garabu Tuubaa ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd ak wér ak mucc ba yéenam ci liggéey borom Tuubaa bi àgg fa kawe njort ci darajay mbootum xasida yi kon ñu ngi ci garabu Tuubaa xaajum ñaareel bi waxtaaneelu ñaari téeméer ak juróom ñeent fukk ak juróom benn sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaaralahu ca gànnaar am na bis mu jug bëgg a duy ak satalaam ba mu agsee fa ñuy roote gis góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo mu taxaw am naar bu ko gis xam ne daa bëgg a duy mu ñëw jël satala gi duyal ko sëriñ bi ne ko jasaakumullahu xayran loolu mooy yàlla na la yàlla fay aw yiw gannaaw loolu amaat na ñaari at gànnaar door faa jóge jaar jolof ba bi mu ñëwee njaareem ba yàgg fa naar boobee ñëw fa yenn fa ba ngoon gisul sëriñ bi añul itam bi sëriñ Tuubaa xaadalahullahu maxtaaralahoo génnee ci takkusaan muy wax moom naar bi kàddu yi ñagas di fàttali sëriñ bi loolee sëriñ bi ne ko amee lu ma la benn xaq ci duy googee nga ma duyaloon sama satalaga wax ko ñetti yoon ne ko keroog ba nga ma duyalee laa dox sa digg ak sawara te fa nga waroon a dem siiw na loolu mooy gàttal gi yàlla na nu yàlla fayal sëriñ bi ngeen jëlum masa fay ku muy liggéeyloo te defal nu ak dégg akuk topp akuk jëriñu ba tey ñu ngi ñaan sunu borom mi nga xam ne moo am xam sañ man te kattanamit di lu yemul fenn mu bàyyil nu fi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ba ak dundam doon kiimaan ci ñëpp te yokk ak wéram yokk kattanam yokk ak manam ba naa lii mu naalal Sëriñ Tuubaa yëpp àgg fu kawe njort te nu ànd koog moom assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh tusir ran ilal jannati yàlla